ndeysaan lamba ngi nii ndeysaan ñu ngi noonu mais Père Ibra waay Père Ibra Mbaye waay en tout cas daal lu mën a lu mën a xew mooy Ibra Naajo moom son bii mu génnee ba waa ji naan xaw ma kuy lan sa waykat indil waykat yi xaw ma lan seen baay gi lii waykat baa gi lii xaw ma Ibra Naajo xaw ma mun na way xaw ma munul way waaye kii taasu tamit mun naa taasu de man way rek man jàmm rek laa bëgg. la paix man ay way rek man lu neex rek laa bëgg. na neex rek man na neex rek man lu naqari sama yoon newu ci na neex rek ku nekk sa problème. Pokola yàgg na ci oto bi. waaw Pokola kay damaa xamul fu mu ne. est-ce que mu nga ne la taxaw Pokola ah. oto ba da gaara ba yàgg na est-ce que waxuñu ko tegtal ne ko dañuy bàyyi ba Diène Kaïré dugg si nga doog a dugg. day xaar adversaire am. boo demee loolu la. boo demee loolu lañ koy wax dañ naan ko da ngay bàyyi ba Diène Kaïré dugg si waaw làmb garaaw làmb mën na lu ne. làmb day soppi nit làmb day soppi nit làmb day soppi nit. yàlla boo dem ba toll ci benn non làmb day soppi nit. da lay changer complètement. ku ma waxoon ni bis dina jot. nga am ay xaritu mbër. xaritu mbër yi ki nga ci gën a bëgg woor la du ma ko gëm. ku ne bés dina ñëw. waaw nga am xarit journaliste. mu am mu signé contrat feneen bàyyi la. du ma ko gëm. dëgg la ndeysaan mais démb may ma tourné Khalil. tournel ni Serigne Ndiaye de li ngay def ni baaxul yaa may gaañ yaa ngi en direct gars yi ngi lay seetaan démb barki démb dama dem Pikine mais gis naa Doudou Sané ak waa Pikine gi yëpp ànd ak moom di ko préparer Eumeu Sène nekk ci wetam Sokh nekk ci wetam en tout cas mu mel ni Pikine ak Fass dër bi kii na de waaw wax la gars yi fan nga nekkoon fan yi foo nekkoon kaay fan nga nekkoon fan yi foo nekkoon fan nga nekkoon maa ngi fi. yaa ngi fan maa ngi fi. lan moo tax nga jékki-jékki jël combat mu mel ni Serigne Ndiaye bu jëlaan combat dañ ko daan gis ci ay taxawaay ak yëpp mais bii yoon Serigne Ndiaye dafa dugg ci ruqu làqatu lan moo waral nga làqatu. sant yàlla bu baax rek julli si wante bi sant leen bu baax. lii de firndeel ci mon ami quoi war moo fay damay wax quoi. tu as grandi ah. macha allah mais Doudou Sané. démb yaakaar naa dañu dem di jëli Eumeu Sène. bu fekk ko fa ñoom ñëpp ñuy préparé wu. mu mel ni combat Serigne Ndiaye ak Doudou Sané nekkatul combat Serigne Ndiaye Doudou Sané waaye diggante Fass la ak Pikine. Pikine gépp dañoo guux ki nga xamante ne mooy Doudou Sané jël ko def ko comme doom. wane nañ seen deret la drapeau Pikine lay défendre dañ koo fas yéene indi arène nationale mu jëflante ak yow jëflante bu mucc ayib. may sant yàlla bu baax julli si wante bi xam nga sant suma ñaari waajur xam nga di nuyu waa Medina gi ma juddoo yoroo fa màggee bu baax a baax di nuyu suma village waa Ndiaffate di nuyu waa Bawol bu baax a baax di nuyu le maire Bamba Fall bu baax di nuyu sumay entraîneurs yi ko su mel ni Kanté Badian ngir Fass suñu président équipe Pirabas Ndoye Youssou Lakoum xam nga di nuyu suma perte fa yow bu baax a baax vraiment di nuyu Père Amadou Diop sama ménager Ibrahima Mbaye ak Socé di leen nuyu baax di leen jaajëfal baax a baax daal. Eumeu Sène Pikine ni ñu boolowee di gunge Doudou Sané est-ce que du doon pression ci yow. pression loolu moo yoon di 100% fii la nga fekk ngay bàyyi loolu moo yoon naka Pikine yëpp jàppale naka Pikine yëpp ëmb naka Pikine yëpp ñoo gunge esaat tamit ma daan la ñoom ñëpp si kàttanu yàlla ak baaxam incha allah ñoom ñëpp incha allah dama ne na nga ko jàppale na nga ko jàppale na nga ko gunge na nga ko indi esaat la suur si incha allah rabi kuy jox nañ daal la ngeen moom si kàttanu yàlla baaxam ñoom ñëpp nag. ñoom Dakar ñoom Guy. ñoom seen 100% bu ñëpp 100% bu ñu war ñoom ñëpp nag de A à Z ñëpp nañ ñoom. mais Eumeu Sène mu ngi ci contrat diggante. Sox dafa marié quand même. nu ko marié ba ci la. di ko félicité quoi vraiment di leen ñaanal jàmm salaam moo ko soxnaam. macha allah mais Sokh mu ngi ci wet ga. Eumeu Sène ma nga ca wet ga te ku ne xam na ne Eumeu Sène lépp lu mu dugg bàyyi leen tamit ñu liggéey yéen tamit nag bàyyi leen li ngeen def Eumeu Sène mu nga ca wet ga waaye ku ne Eumeu Sène wax Ama Baldé te ko wax Ama Baldé tudd Boy Niang te ñoom ñooñu ñëpp buñ ñëwee indi xale bi ah damay ragal fi Ama Baldé jaaroon na Gris Bordeaux Doudou Sané jaar fa. dafa ñëw déggoo ma de non dañ ko gunge mais bu ñu yem si gunge ko kese dañ ko gunge ku nekk indaale sa ngemb
ku nekk ku échauffé ku génn sa morom ñëw. man benn sër laa indi mooy bu may takk ñoom ku ñëw na indi sa sër si kat yàlla mbaax. gëmoo woon ni lu woon ni na sa diggante ak Doudou Sané ndax Doudou Sané nag da ngeen a bëre lit simple nga am loo fa def bari na ay combat yoo xamante ne yow yaa ko daan waaye combat bëre dóor bi gëm na ni moom bu arbitre ne prix dina boo dóoral benn dóoral 10 moom mu dóor benn. loolu kenn mu ko wax man loolu kenn mu ko wax man lépp solo mooy damay nekk ci li mu war a nekk dama nekk mooy entraînement laa nekk ci laa gëm ci lay dox quoi vraiment man la des ay détails la quoi vraiment. le reste ay détails la tey nag am na beneen xale boo indi muy fils de Tigre nekk doomu Moustapha Gueye waaye coow li yaakaar naa ne bu njëkk ci làmb dañ daan gis mbër buy dugg si coow li toppee ko mbapat wala mu dugg ci arène def preuve coow li topp ko mais kii dégg naa bëriwul mbapat bëreegul arène coow li topp ko ci xale est-ce que mënul doon pression ci moom. non mënul nekk pression parce que boo xoolee itam papa mbër la benn bu jiitu tey fii tey boo xoolee tey ku si nekk tey boo nekkee mbër am ngay doom mbër tey malgré tey maanaam xëy na père ay doom ku si judd rek boo amee benn niveau bac bi passé na nga dem France jàngi et tout maam mi sax bëri daf maa bett parce que dama xëy rek bu doon gannaaw damay ñëw bëre ba ko démb damay ñëw bëre donc c'est obligatoire da nga si jàppale lu ñu mën ak lu ñu mënul poussé ko pour ay paxam fu mu tegoon tànkam soit grand mu dafay tànkam. mais grand damay ñëw bëre bu fekkee mënul bëre est-ce que grand bi jotul nga ni ko booy lamb ji mënoo ci am dara teggi sa tànk wala lan moo tax mu ne la damay bëre nga ànd ak moom gëm ni dafa war a bëre. waaw mais doomu gaynde du jur muus nag sa bab mbër la Moustapha Gueye moo ko jur mais tamit attends tamit grand nag tamit vraiment dafa logique la mosoo gis doomu gaynde bu jur muus. mais lamb ji bari na ay paa yoo xamante ne am nañ fi doom yoo xam ne mënuñoo tojub lamb te matoon. waaw mais déggoo lu ma dama ne la mosoo gis doomu gaynde bu ñuul muus amul ci àdduna c'est un champion dafa liggéey rek nekk na fa c'est un sportif xale bu ndaw la xam ne li mu bëgg am na respect ci nit ñi quoi te lu mu am solo man la respecté daal la quoi vraiment. macha allah am na solo Ada Fass takk na soxna barki démb moo Ndiaye ñu bare ñu ngi koy félicité yow it takk nga soxna barki démb moo Ndiaye xam naa sax macha allah soxla leex la wala leexul. ay macha allah. ay barki alxuraan karim. Serigne Ndiaye nga ne. yii macha allah di ko nuyu ma xool. oui ma femme je l'aime trop je lui fais un gros bisou aussi. soxna lan moo ci gën a neex. non benn bi si jiitu si gën a neex mooy. maanaam da ngay am liberté. xam nga tey maanaam tey da nga gis ni am kersa yenn yi sax. sa jabar da nga am liberté bi dafa am beneen dimension booy dugg. boo xamante ne boo ko ay caaxaan détail ñàkk fay yi. yow te da nga am jabar ju la bëgg nag. jabar ju lay toppatoo ju la comprendre ju la yërëm. macha allah alhamdulilah rabbil yàlla na ko yàlla defal jàmm. waaw yàlla bàyyi ko fi moog yaayam. baax ak famille yëpp di leen nuyu di nuyu waa France yëpp vraiment. mais jabaru mbër ñëpp xam nañ ni lu metti la est-ce que moom mu ngi xaar coowal làmb ak coowal mbër ak jabaru mbër ni mu méttee. non moom xam rek moom elle est fort mentalement vraiment elle est fort mentalement et puis li am sax xam nga moom boo ko bëggee doo ko bañal dara. waaw te moom macha allah quoi. yàlla na ko defal jàmm daal yàlla fa ko ca tam surtout. vraiment. maa lay jaajëfal. maa lay nuyu di la namm nag. booy am na ku ñuy jël fee de. may ma dem jëli Pokola. ñu ngi en direct de. micro baa ngi nii jàpp ci ñu ngi en direct. waaw dimbale ma ñu jël Pokola xaaral ma jël Pokola maa ngi ñëw ñu wax maa ngi ñëw dimbale ma. jàpp waay courage jàpp waay. dimbale ma ngir yàlla ñu ngi jël dañuy jël Pokola ñu ngi en direct billahi wallahi ñu ngi direct. Pokola ba léegi noonu. dàq. Youssou Ndour la. waaw mi ngi noonu. Youssou nga noonu. Youssou Ndour a ngi noonu. ànd ak Gàkku de. Gàkku foo ne woon. cey Youssou Ndour. Youssou ngi noonu. Youssou Ndour ak Gàkku de ngi noonu. ñoom Samba Lawbe ngoog. cey Youssou Ndour. Gàkku foo ne woon Gàkku kaay Gàkku. maa ngi nii de maa ngi góorgóorlu ci affaire yi de.